asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames fukki fan ak ñaar ci sul qiyada muy weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog benn fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames yi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames yu nekk sunna la su ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi jëleef na ci Asma bintu Umays yàlla na yàlla gërëm ko mu wax yónnente bi yàlla bi ne ko doomi Jaxfar yi bët day def jeexit ci ñoom ndax mën naa wut ku leen mocc wala ndax mën naa leen a mocc yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko waaw moom dey bu doon am na dara lu mën a jiitu dogalub yàlla kon bët jiitu ko xadis bi at-Tirmidi nettali na ko an Asma bint Umays radiyallahu anha qaalat ya rasulallahi inna walada Ja'farin tusri'u ilayhim al-aynu afa astarqi lahum fa qaal na'am fa innahu law kaana shay'un saabaqa al-qada la sabaqathu al-aynu rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h32 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 19h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar gee 20h43 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin